أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله دلسنا di sant Yàlla rabbana ak sa sëriñ ba seyxina saaliw sangub sang yow bismillahi delsina di sant Yàlla rabbana ak sa sëriñ ba seyxina saaliw sangub sang yow saa suma dee fàttali ko baaxam gi xol bi soppi ko rango ñu tuuru sotti ko xel mi xalam ca jikko yo cant gu ànd ak jooyi xol laa dëkke man ci sama xol te ñi ma war ma defal moo di jërim yéeg baayo yi su ma demee bay bëgg a miis demam gi mbir yi del si yees ma koy xalam ba xol bi fees ma tudd baati seede Sëriñ Saaliw su may xalam ci ay jikkoom fasaasa xol bi dal di loom saa su ma tuddee turwaloom moo gën a saf ca caf kayal kun ma sa joxe cib atam fàtte na baayam ak ndeyam ndax yërmandeem jëmuy yaram mbindeef yi yem na sang ya dundu guddee gën yegsi naa mel ni Sëriñ Saaliw faddu naa borom jurul moom dëkki na aljana fekki sang ya adduna wet na nii cundum wul Yàlla ak wutub dërëm ñoo bokk yam kon fu nu jëm léegi ñu mel ni ceddo ya ku saytu ngor jugal njukkal borom njurul mi nuy sagal adduna yow dootoo fi dalal ku mel ni sangub sang yow dootoo fi def lu nuy alam mbir dootu xew ba fi di dem tey ko fi gis def na jirim ngir kilifa yow way xelu yépp xëy fase àdduna nag dal di dese borom aras mi dul gasi mooy buurub sangub sang yow man li ma wóor mooy kane woon Makka ak Madina xare woon Badar kileenu tekki yoon moo raw ca mboolem sang yow man li ma wóor mooy kane woon Makka ak Madina xare woon Badar kileenu tekki yoon moo raw ca mboolem sang yow moo julli woon fa biiro Ndar julli ci géej ga bay si kar yawma Hunaynin wa sabar moo jiite woon kilifa Sëriñ Saaliw moo sañci daaray xel ko saxal fa julli juróom woote ku nekk jël sa doom jox ko mu soppi jikko ya Sëriñ Saaliw fajari aljuma la dem
dëkk ak borom ba am na ndam yóbbaale ridwaan ak i ndam bégloo na mboolem sang ya boobee ba tey xol yaa ngi tooy mboolem yaram yépp a ngi gooy jirimi ak baa yooyu jooy nan Sëriñ Saaliw sangub sang ya wahab lana nuura ala noorayni ay Mbàkke nag nu defal saadatu daarayni barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke ala